yegsee suñu yaram suñu xol suñu ruhu dina bëgg a wax waaye lottu na làmmañ bi sax di ko tudd ndax bàyyi bi nga xam ne tey ji mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu moom da doon célébrer li nga xam ne maanaam mooy juddug yonent yàlla Muhammad gi waaye da doon célébrer li nga xam ne tamit mooy ngénte gi moo tax ñun ñi nga xam ne tey ay taalibe Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu jokk ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass duñ def lu dul li nga xam ne tey ji maanaam bu gàmmu jotee ñu teew waaye teewaat li nga xam ne tey ji mooy gàmmuwaat ndax Baay Niass radiyallahu taala anhu daan na wax naan ataytuka sharqan summa kaxlan wa innani ataytuka shayqan la yazaalu mutayammama yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwal naa la ba ma nekkee li nga xam ne maanaam mooy xale ñëwal naa la tamit ba ma nekkee ndaw waaye ñëwal naa la li nga xam ne tey mooy ba ma nekkee paa maanaam ñëwal la ko ci buntu nubawa ñëwal ko ci buntu wilaya waaye ñëwalaat ko ci li nga xam ne mooy buntu xilaafa te lu mën a du dëñ lu dul di jaam-jaamlu kon ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass duñ def lu dul jaam-jaamlu ci kanamu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass parce que mbëggeelam si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne kenn mënu ko naatable waaye dinañ bëgg yonent bi waaye ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo tax mu ko doon wax naan faman raama darki fi istiyaqi nabina faqad raama amran mustahalan muharrama kon ñun suñ mbëggeel si Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo ñuy poussé ñu bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax bu ñu yegsee si bërëb bii rek suñu xol day bëgg suñu yaram bi day féex parce que dañoo ñëw laa u fi nga xam ne tey ji mën naa wax la genèse li nga xam ne tey ji mooy de la tariqatu tijaniya et quand on parle de la tariqatu tijaniya si l'islam est un corps je veux dire que le Médina Baye en est le cœur donc raison pour laquelle fii buñ fi yegsee xam ne tey jii mooy bërëbu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu ndax suñu mbëggeel ci Baye Niass radiyallahu taala anhu mooy li nga xam ne mënuñ ko natt parce que il n'est pas facile d'exprimer ce que l'on ressent surtout quand ce que l'on ressent est indescriptible waaw comme ni ko Baye Niass waxee woon waa Ansaaru Din rek na ngeen méngoo ak jamono te tey dañoo nekk si jamono joo xam ne mooy jamono ce qu'on appelle mooy NTIC nouvelle technologie de l'information et de la communication si jamono jooju lañ toll ku nekk tey jii yaa ngi jël sa mbir di ko mettre en exergue si réseaux sociaux yi waaye ñun en tant que des talibés de Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nekk ay ndaw yàlla xëy ñu nekk ci li nga xam ne tey jii maanaam mooy ci micro te ñu doon ay talibé Cheikh Ibrahim Niass pourquoi ñun ñu jël mbiru Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mettre ko en exergue pourquoi ñun jullit ñu war a jël lépp loo xam ne tey faydu bi la rek ñu jël ko wane ko ba ñëpp di ko gis parce que dañoo xam ne ni ñun ñi nga xam ne tey ñu mooy la faydu tijaaniya dañoo am problème li nga xam ne tey maanaam mooy visibilité te télé yi comme ni ko Papa Mahi waxee woon suñu laxartu gi moo tax lu bari ñu ñàkk ko kon tey ji nekk nañ ci nouvelle technologie de l'information et de la communication ñun ay ndaw lañ te bëgg nañ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo tax ñuy jël lépp pour mën ko jëmmal mbiru faydu bi te foofu la ñu xam ne jamono foofu la toll en tant que ay taalibe Baye comme ni ma koy waxee rek Baye mbiram mi sax boo koy fësal yow sax yaay mujj fës ndax mbiram mi fës na ba pare waaye dafa jot ñun taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñu gën di wane suñu bopp ci li nga xam ne tey ji mooy ci réseaux sociaux yi nga xam fi lañ nekk waaw comme ni ko Baye Niass waxee woon rek ay ndaw la soxla ñun ñi nga xam ne tey mooy BKF buñ ko waxee mooy Barham Kamal family dañoo gis ne ñun ndaw yi nga xam ne tey ji Baye Niass defar nañu pourquoi ñu mobiliser wu buñ mobiliser woo mën nañ def lépp loo xam ne tey ji Baye mu ngi ko doon woote ndax Baye dafa wax ne tey ji na ngeen ma xidmal boobu la waxoon Seydi Aliou Cissé ñu ne ñun en tant que ay ndaw liñ suñ mission wala suñ fardeau mooy quoi faire valoriser la fayda tijaniya en mettant des actes dama wax ne nekkatuñ ci moment boo xam ne lañ ce qu'on appelle des moments spéculation des théories qui ne visent aucune application pratique waaye dañoo nekk ci moment boo xam ne mooy moment joindre la parole à la pratique maanaam di def nit ñi gis moo tax ñun en tant que ay ndaw bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñu ne bu gàmmu jotee li nga xam ne tey ñu ngi koy def yore ay xaalis pourquoi ñu dajale ko képp ku ñëw biir Médina Baye di nga lekk di nga ndékki di nga añ te jamono yooyu lañ toll jamono joo xam ne kenn Médina Baye nit waratu fi ñëw di xiif jamono jooju lañ toll Médina Baye képp ku fi ñëwate rek da nga war a lekk ba suur ba boo ñibbeewatee ñu xam ne Baye mii ne Baye li mu fi bàyyi woon ba tey mu ngi dem loolu daal mooy suñu sabab moo tax à chaque fois duñ dëñ di xidmal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci li nga xam ne tey ji nii maanaam mooy gàmmu gi remercier waat li nga xam ne mooy Zaman TV rek ci li nga xam ne tey yéen a ngi koy liggéey aussi si faydu bi parce que tey jii mënoon ngeen dem defi leneen kenn fayul leen dara kenn yëkkatiwul seen xaalis jox leen yéenay jënd seen i connexion jënd seen lépp pour lan jël mbiru Cheikh Ibrahim Niass bi di ko fësal li may wax rek Baye ku ko fësal yow yaay fës te Zaman TV ñu ngi koy ñaanal yàlla balaay diwén ci heure bi yàlla na samp ay caméra yi nga xam ne tey fu nekk lay tegee di oo nit ñi ñëw def plateau ndax yàlla mën na ko te wàññiwul dara sa nguur gi ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim yow sax gis nga yokkute bi parce que meloon na neneen mais tey gis nga ni nga ñëwaatee te day gën di yokk rek ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. المشاهدون الكرام معكم أخوكم في الله الطالب إلى عفو ربه خادم العلماء البررة
محمد سنوسي ياي الكوثري. جئت من بنين، جمهورية بنين وجمهورية نيجيريا الفيدرالية، إلى السنغال، إلى مدينة الشيخ إبراهيم شيخ الإسلام كولاخ، للمشاركة في الاحتفال بذكرى مولد النبوي الشريف في هذا العام، عام 2023 ميلادية. الحمد لله، نحن مسرور جدا لأننا شاركنا من قبل وما زلنا نشارك في كل سنة في مثل هذا المجلس أو هذه المناسبة، جلسة مولد النبوي الشريف. في هذا العام التاريخ كان 27 سبتمبر في هذه السنة. الحمد لله، علاقة الشيخ إبراهيم أو منصب الشيخ إبراهيم نياس في نيجيريا له عديد من المريدين ومن الطلاب في نيجيريا، منهم الشيخ محمد طاهر بوشي، منهم شيخ الأمير محمد سنوسي الأول، وما أشبه ذلك. كثير منهم في شمال نيجيريا من الهوساويين ومن اليرباويين أيضا، منهم شيخ الإسلام محمد المقدم محمد الأول أوتولوريان من أموكبو ولاية كوارا نيجيريا. له علاقة مع رجال الدولة، أعني شيخ إبراهيم نياس شيخ الإسلام له علاقة مع رجال الدولة. رئيس الدولة نيجيريا الذي عاش في عصره بينهم علاقة متينة مع الشيخ ويدعو لهم، وجاء بالشريعة والطريق والحقيقة. شيخ الإسلام كان عالما، كان علامة، وكثير من الناس الذين دخلوا الإسلام على يده، فلله الحمد على ذلك. الحمد لله. ندعو للإخوة الذين جاءوا من أماكن شتى، خصوصا من نيجيريا، من بنين، غانا، ندعو لهم أن يوفقهم الله ويرزقنا من حيث لا نحتسب ويزيدنا من تقربه إلى الله. آمين يا رب العالمين. كما قلت من قبل أو كما قلت سابقا أن الاحتفال بمولد النبوي هنا يسمى بجامو في مدينة كولا كان في اليوم 27 سبتمبر، لكن فيه ما يسمى بجاموات. هذا يحدث أسبوع بعد المولد، نقوم به في مدينة كولاخ هنا، والحمد لله نحن في الاستعداد، ونرجو من الجميع أن يحضروا الاستثمار والبركة، لأن في مثل هذه الجلسة فيه البركات والفتوحات والنفحات الإلهية. نعم. فيه كما هو معروف لدينا، فيه كما قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: بسم الله الرحمن الرحيم، وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إذا أنا يربى، فيه هوسا، فيه زرما، فيه الذي جاء من قارة آسيا وأوروبا وأمريكا. الشيء الوحيد هو الذي يجمعنا هو الإسلام والاتحاد بيننا، الله والرسول. الصوفيون هم يقتدون برسول الله صلى الله عليه وسلم. الصوفيون الحقيقيون هم أهل السنة والجماعة، لأنهم يقتدون برسول الله ويتبعون الشريعة
هذا هو المعنى حسب فهمي، أن يعني الجنس يختلف، الجنس أجناس الناس فيه أوروبيون، فيه فرنسيون، فيه إنجليزيون، يختلف لغاتهم يختلفون، أليس كذلك؟ الذي يتحدث بالفرنسية والذي يتحدث بالإنجليزية والذي يتحدث بالعربية، لكن الشيء الوحيد الذي يجمعهم جميعا هو ماذا؟ الاتحاد بالله، التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. thank you so much. خصوصا اليورباويين باللغة اليورباوية. alhamdulillah dúpẹ́ fọ́lọ́run bá a ṣe wà nílùú Kaolack lọ́dún yìí tí Ọlọ́run sọ wa débì láyọ̀, abẹ́lọ́run kó dá wa padà sí ilé wa, ìlú wa láyọ̀ àtàláfíà. Ọba tó ní ká máa wá lọ́dọọdún ní rọrùn, ó ṣe tọdún yìí náà ní rọrùn, àìní ṣe ń rọrùn mọ́ lọ́mọjọ kàn wá. Gbogbo Ọlọ́run kó àdéhùn ẹ̀ tó ṣe lórí àwọn ẹni rẹ̀ pé ọ̀rọ̀ wọn, ìrìn wọn, ìṣesí wọn, ìgbẹ̀yìn wọn tí ó dá níbẹ̀ ní kọ́lọ́run kó ṣe fún wa. Ọlọ́run kó má fi wálẹ̀, kó wọlá Mọ̀lánà Sheikh Ibrahim Inyas, kó dúró tì wá, kó má fi wálẹ̀. La hawla wala quwwata illa billah. I'm using this medium to greet our people in the ITV also. What's the name of your TV? Zaman News. I'm greeting every one of you for this Maulid of Sheikh Ibrahim 2023 in Medina Kaolack. I pray for everyone. May Allah, in His infinite mercy, be with everyone. Je prie à Allah subhanahu wa ta'ala d'être avec nous, de nous accorder toutes les, comment on dit, sa grâce, qu'Allah accepte nos prières. Et aussi, je prie à Zaman News, la voix du peuple, que Dieu subhanahu wa ta'ala soit avec vous et accepte nos prières. Amin. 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 Jazakumullahu khairan. Salam alaikum. اسمي حسنة، أسكن في غانا. دائما في كل سنة نأتي إلى مدينة باي لحفلة مولد النبي صلى الله عليه وآله وسلم. هذا فقط. والله كمثل حفلة مولد النبي صلى الله عليه وسلم في غانا كمثل مدينة، والله دائما يكون كمثل مدينة. إذا كنا في شهر مولد النبي صلى الله عليه وسلم في غانا، دائما أتفكر في مدينة، دائما تفكري في مدينة، لا سيما إذا رأيت الأشخاص يأتي من بلاد شتى، والله أفرح فرحا جدا. نعم. الحمد لله نحب الشيخ إبراهيم إنياس لسبب حبه للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، كما قال الشيخ: من خدم خدم. الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى خدم للنبي صلى الله عليه وسلم حتى صار كل أحواله كالنبي صلى الله عليه وسلم. دائما يكون علينا أن نحب الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. أيوة. Assalamu alaikum rahmatullah. ‘Yan uwa na jama'a, barkamu da wannan shekara mai albarka. Mun shigo Madinatu Kaula ne saboda murnar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba don komai ba, ‘yar uwa ta tambaye ni me yasa nake zuwa Madina. Na ce mata muna zuwa ne saboda murnar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk shekara kuma muke zuwa. Sai ta tambaye ni me yasa muke son Shehu Ibrahim. Muna son Shehu Ibrahim ne saboda me ya so Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Shehu ma na cewa man khadama hudima, duk wanda ya hidimta dole za a hidimta masa. So Shehu Ibrahim ya hidimta ma Annabi, ya kai har matsayin da komai nasa ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yana cewa fa waqti wa sa'ati saraftu li zikri. To ya mai da komai da lokacinsa da komai nasa ya mai da shi saboda ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa kawai muke son sa. Wa akhiran, abu na karshe zan ba 'yan uwa shawara, in ba za ka bi ba to ka yi shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In kaga ana yi in bai maka ba kai shiru, kar kai zagi. Shine abin da zan faɗa ka.